jàpp lan la ci yàlla àtte yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni jàpp farata la képp koo xam ne bëgg naa julli na ut ndox mu set mu laab mu jàpp waaye nag fa in lam tajidoo maa an fa tayammamu su nga amul ndox moo xam ne bu set la boo xam ne mën na kii tiim leen njàpp nag képp koo xam ne dafa bëgg a julli te amul ngànt farata la ci yow soo jullee te jàppoo julli nga baaxul kon njàpp ñett koy waral bu njëkk bi mooy bëgg a julli dina tax nga jàpp bëgg a wër kaaba ga dina tax nga jàpp bëgg a laal kaamil alxuraan dina tax nga jàpp kon su ne la yan ñett mooy yi nga xamee ni forcément da nga war a jàpp doo koy mën a def nga ni julli sa julli kenn du ko compter te amoo ngànt su fekkee jàpp muy benn ñu ne la ak ban nga ni soo demee màkk ba bëgg a wër kaaba ga far fos da ngay jàpp su fekkee jàppoo kon amoo sañ-sañ wër kaaba ga ñu ne ak ban nga ne fas yéene jël kaamil alxuraan bi soo ko bëggee jël fa nga jàpp léegi nag lan la ñuy tegtaloo ci ni balaa ngaa julli da nga war a jàpp ibnu Omar doomu Omar Abdallah moo wax ni yàlla du nangu benn julli te fekk laab amu ca ibnu Omar nee na amul benn julli bu yàlla du nangu te fekkul ci laab ñu ne ko luy laab mu ne mooy ut ndox mu set wecc dugg ca na ko ba set wecc ñëw jàpp ba set wecc da koy julli ñu ne waaw kon lan mooy sa tegtal ci ni kenn mënul wër kaaba ga te jàppoo nga ne dañ ko xool ci jëfu yonent bi mosu wër kaaba ga te dafa jàpp ba noppi doog a ñëw di ko wër te lu yonent bi def noonu la muy sunna ñu ne waaw lan mooy sa tegtal ni balaa ngaa jàpp laal alquran da nga war a jàpp nga ne yàlla subhanahu wa taala nee na wala yamassuhu illa mutahharun bu kenn lal kaamil bi te laaboo te laab mooy nga dem ci wane ko jàpp ñoo laal kaamil kon yooyu mooy tegtal yi nga xam ne ni faw doomu adama bi jàpp doog cee sañ a dugg kon li ñu cay dégg mooy njàpp jaamu yàlla la te fu ñu waxi jaamu yàlla rek lañ cay njëkk a dégg mooy soo ko defee am tuyaaba soo ko deful yàlla mbugal la kon du lu ndaw kon jàpp kenn war ko fay foo dégg ñu ne jaamu yàlla la rek mooy soo ko defee am yool yàlla kontaan ci yow soo ko deful yàlla mere la mbugal la te njàpp ci la ñu ne nag kon nañ taxaw ci njàpp xool ko ñu ne njàpp di suñ ko xoolee nañ fekk ci moom ñaari njëriñ loo xam ne daf ñuy jëriñ fii ci àddina ci suñu wàllu wér-gu-yaram di ñu jëriñ ci àllaaxira ci wàllu yërmande yàlla ñaar yooyu njàpp daf ci taxaw njëriñ bi nga xam ne moom la ñuy jëriñ jàpp di jëriñ ci wér-gu-yaram moo di cëru doomu aadama yi nga xam ni mooy feeñ toujours day capter ay poussière di capter suuf moo xam gémmiñ ga la moo xam bakkan ba la moo xam nopp ya la moo xam kawar ga la moo xam tànk ya la yooyu kenn mënul tee mu jël poussière ak suuf ak microbe yi nga xam ne ñu ngi ci kaw ñu ngi ànd ak poussière di la dal kenn warante wu ñu gis ni jàpp islam dafa joxoñ ni yooyu nga xam ne ñu ngi feeñ yépp balaa ngaa julli demal nga raxas leen doogay ñëw ci julli gi su ko defee njàpp daf lay permettre mboolem yi feeñ nga raxas leen ba mu set li ngay njëkk a yëg mooy di ngay njëkk a yëg wér-gu-yaram ci sa ay cër yi nga xam ne raxas nga ko yëpp da ngay gis ni cër yu sawar lay doon cër bi taqoon nga raxas ko bakkan bi fattoon nga raxas ko gémmiñ gi poussière oon nga raxas ko noppi poussière oon la ngay njëkk a yëg mooy benn cawarte bu bees boo xam ne duggaat na la waaye di ca em nekk na njàpp dafay dugg ba ci biir usines yi di liggéey ak ña fa nekk ñi nga xam ne ñu liggéey ci wàllu
pétrole wala ci wàllu mine ñoom dafa am feebar bu ñu tuddee sarataan mooy cancer feebaru cancer daf leen yomba dal ñi liggéey ci pétrole ak ci mine ak yi ni mel cancer daf leen di yomba dal raxas bi ñu koy raxas balaa ñoo dugg ci usine bi dem ba ci biir ñu wëlbatikuwaat raxasaat membre yooyu dem bay wàcc raxasaat ko ba dem bay tudd raxasaat ko kooku médecins yi ci seen bopp ñoom ñoo d'accord ni dafay jëriñ ci wàllu médecine ci doomu aadama boo xam ne njàpp daf koy servir doomu aadama ci wàllu police nañ koy waxati yooyu xew noonu muy poussière yi ànd ak kii yi kon jàppangoog ñu gis ko muy servir doomu aadama ci dundam ci loo xam ne kenn préparé wu ko woon kenn xalaatu ko woon ndek daf lay jàppale ci sa dund ci boppam ndekete mi ngi ci servir ci wàllu santé ak ci wàllu protection kooku mooy wàllu àdduna bi ak wàllu santé waaye su ñëwee ci wàllu ruux ak wàllu jàmm yàlla bi doomu aadama fi mu jàppe njàpp ma nag mu teey ko def ko njàpp mu rafet lépp loo xam ne nekkoon na ci yaramam ci wàllu ay njuumte yàlla subhanahu wa taala daf ko koy faral ndax li ëpp ci li doomu aadama di def bàkkaar mooy cër yooyu nga xam ne moom la njàpp di soxla benn muy joxoñ ko warul joxoñ benn muy wax loo warul wax benn muy xeeñtu lu sa yoon nekkul benn muy xool loo warul xool benn muy déglu loo warul déglu benn muy dem fa warul dem yooyu ñooy place biccukaayu bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw foofu di dalal xelu nit ñi ci lan moo ci rôlu njàpp ci yooyu nga xam dafay arrivé doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay dem di jàpp ba yàgg benn bis boo xam ne dafay jàpp ba yàgg mu ree saaba yi xool ko mu ne du nga ma laaj lan lay reel ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo la reeloo mu ne dama leen di xamal ni ab jaamu yàlla su jógee nee ma ngay jàppi dem raxas kanamam ba mu set lépp lu nekkoon ci kanamam ci wàllu ñaawteef yàlla subhanahu wa taala faral na ko kanamam amatu ca bàkkaar du bët ya du bakkan ya du nopp ya du gémmiñ ga du bopp macha allah mu ne nag su ko toppee ba raxas ay tànkam nee na lañ defoon ca bopp ba ak la ca aju moom la ñuy def ci tànk yi ak la ca aju noonu lañ koy jéggale lépp loo xam ne romboon nañ ko fa lii Ahmed moo ko solo ci benn wéeruwaay boo xam ne bu wér la boo xam ne fa la ko wéer nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yeeree parce que li ñuy gëstu mooy loolu lan moo ñuy faral suñu bakkaaru tey ci li nga xam ne xool nañ ko mu rëcc ñu lan moo ñuy faral suñu bakkaaru tey ci li ñu wax te mu rëcc ñu li ñu déglu te mu rëcc ñu li ñu xeeñtu te mu rëcc ñu li ñu laal te mu rëcc ñu fi ñu dox dem te mu rëcc ñu suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne loolu dina seen xel dal yéen jullit ba ngeen di jàpp yóbbaale na ko kooku jar na xaqataay macha allah ah wallaay ndeysaan jar naa yendoo jàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul ci loolu de mu ne maa minkum min rajulin amul kenn ci yéen nag ci jullit ñi jullit bu mën a doon nag laa wax amul exception ñu ne ko mu ne yaqrabu wudu'ahu ma nga jege fa muy jàppe dem fa muy jàppe daal di gàllaxndiku daal di saraxndiku mooy dugal ndox mi ci biir bakkan yi daal di fiiru mooy génne ko nee na kenn du ko def ci yéen ba yóbbaale lépp loo xam ne mooy ay bakkanam ak yéen am lu dul yàlla subhanahu wa taala jéggal na ko bàkkaaru yooya kooku dafay nekk confirmation ci bi jàll macha allah mi ngoog nga xam ni yonent bi nee na mboolem cër yi kon moom lay fedd li noonu ne njàpp dafay raxas ay bàkkaaram kon balaa ñu dugg ci jàpp war nañ xam maanaam dimension jàpp ci diine islam dimension jàpp ci suñu vie quotidienne
dimension jàpp ci wàllu santé dimension jàpp même man mun naa wax ne ci wàllu social ndax ki nga xam ne ni xëy na am na lu ko rëcc dëggoon na loo xam ne ma ngay xeeñ ca tànkam laaloon na loo xam ne mi nga des ci loxoom lekkoon na loo xam ne ma ngi ca des loolu ci wàllu muy dem ci mbooloo ba mu jàpp am na chance su dindiwaale ko te du ko yëg ñu gis ni njàppangoog bii di leçon ñaareel bi nga xam ne ni moom lañ jël ci wàllu fiqh bi nga xam ne yaakaar na tey la dimanche nga xam ne tey la ñuy am fii tey incha allah suba ak jàmm dañu dugg nag ci wàllu pauvreté bi moom lay altine talaata àllarba ba alxamis incha allah ñu duggal ci wàllu ñàkk ga àjjuma samedi dimanche ñu dellusiwaat ci fiqh bi kon lii mooy li nga xam ne mooy leçon tey ngeen bañ a àq asalaamaaleykum wa rahmatulah